xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waay Samba yoo xam ne yoo lay xaar ngay daaw gis naa nii. sonn billaay te ko dama teel a jàpp ba tey yaa ci loo nekk ça va noonu naa la ça va taxawaa kay taxaw maa ngi lay araf day jóg li ko dugg nga ne fa di reetaan xam nga ne kii courant daka maas parce que courant maas yaa ngi jënd dañ fa dem da ngay ree di kookali. ba pare sama nga des ñàkk a fay nag naa fa jëkkoo de sa dugg ba fii di reetaan lan lay ree yow waa këram dañ la xarit rek de yow bu man tey kooku dama jàpp waaye nga nekkee ma néew ma si nañ dem fa dem ngay ree ba ñu loqal nga xam moo xaar de ñàkk ay maa la say réew ak say ñam xam naa li wax yow sama jàmm nga bëgg di wax Fall ana waa Nooto alhamdulilah ñooy ci jàpp baax alhamdulilah ah muy nii tëdd de xàmmewul kenn muy nii tëdd muy nelaw rek xam naa biteel yi ñoo ko jàpp sonn na torop ah yàlla baax na yàlla baax na góor maa ngi lay woowaat ci kanam tuuti dégg nga waaw maaleykum salaam soxna yi na ngeen def bàyyi na ngeen am jàmm alhamdulilah ah moom ngeen doon seesi ah wax ngeen dëgg kay yéen a ngi si jàmm bisimilah jël leen seesi ngeen toog jël leen seesi naka koor gi ba sonnoo leen ci yoon bi alhamdulilah barikalla xaar ma yel leen ko Lijaay am na ñu lay seet jógal nga wuy ñi ngay liggéey ndool ñoo lay seet mas wuy Lijaay wuy Lijaay wuy ñi ñoo lay seet ñii ñoo lay seet ñii ñoo lay seet ñi ngay liggéey ndool fële ñoo ñëw di la seet. grand neen def grand baa yéen a ngi am jàmm. courant moo ko jàpp fii ko rek daal lampe bi mooy fay di tàq di fay rek mu dem mu ñëw rek sax fil bi moo ko jàpp ni loo tax xàmmewul kenn. ñaar ñi Fatim la ak Ndeye nee na. waa courant la. déedéet du waa courant ñi ngay liggéey ndool fële. waaw Alpha Omega bi. waaw ñooñu la. waa Sénélec la. ku leen di ne waa Sénélec. déedéet. yéen ñan la courant baaxul. baaxul kay. ah waa ñan la. Alpha Omega. ci courant moo jàpp waa université. moo tax ñuy def yu bari actualité yi am nii waa courant la ñoom ñoo courant moo leen jàpp rek moo tax ñuy def yi ñuy def ñu baaxul courant baaxul moo jàpp ñëpp moo jàpp gendarme yi sax moo jàpp commandant bi arme bi yëpp courant bi moo leen jàpp courant bu la jàppee baaxul courant baaxul ñoo fuñ jógee fi ngay liggéeyee. ci Alpha Omega bi. Alpha Omega. waaw fa lañ jógee. foofu la ma courant bi jàppee Alpha Omega. day déliré rek.
foofu la ma courant bi jàppe Mouhamed moo ko moom day def GP États-Unis Mouhamed waaw. moom ma fayaguma sax fayaguma sama xaalis dina la fay. wax na ko mu fay ma dina la fay. am na lu ma fayee Alpha Omega gis nga ba ma fayul dina la fay. la ñàpp xoonam dina la fay. moom GP États-Unis bi moo koy def moom mooy def Alpha Omega waaw donc jéem dina la fay. foofu ngeen jógee courant baaxul dalal defal naa ngi. yéen a ngi dem waa baax na. su tamee xanaa ay dëmm ngeen ba bëgg maa xëy si loo ñi ay dëmm lañ de ñi koy mbis. courant jàpp nooy xëy waaw tëddal tëddaatal. si. cey xale yii fi ñëwoon ay lëf la ñii yàlla baax na. ci Alpha Omega lay xewee waaw